jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info Actubuzz. moom Lac de Guiers 2 nekk leader bokk ci écurie bi ñuy wax l'écurie Waalo. Ginnaaw bi nga xamante ne rek ñi di gendarme bu Géejawaay ñoo ko arrêté muy wala boog police centrale bu Géejawaay moom Lac de Guiers 2 comme niñ ko waxee ci tàmbaliment bi rek. Li nga xamante ne rek mooy sababu arrestation boobe moo di ni kat buñ sukkandikoo ci ay xibaar moom kii di Lac de Guiers 2 ak kii di xaritam wala àndandoowam bii di AS Diagne dañu doon liggéey rek ci lu ñeel encaissé ay xaalis ay doomu aadama ngir rek di leen dig ni dañ leen di yóbbu fële nga xamante ne rek moom moo di réew bu Angleterre. Ginnaaw boo xamante ne rek ay pelante yu bari dal dinay jib jëme ci kawam moom kii di Lac de Guiers 2 tombe woon ak rek ñii di police doon ko wër loolee waral na moom kii di Lac de Guiers mu génnoon réewu Sénégal waaye rek ginnaaw bi nga xamante ne ñii di police yëg nañ ak dellu seem buñ sukkandikoo ci ay xibaar bi mu ñëwee rek foofee ñibbi ci Géejawaay ci këram la ko police centrale bu Géejawaay fekk foofee ca këram bi nekk ci cité des enseignants dal di ko fay teg loxo moom kii di Lac de Guiers 2. waaye itam ki nga xamante ne rek moom moo di àndandoom boobee di ki AS Diagne buñ sukkandikoo ci ay xibaar ñoom ñaar ñi maanaam encaissé nañ rek maanaam ginnaaw lu toll ci kenn ku ci nekk dañ la doon laaj tàmbalee ci ñaari million jàpp juróom million ngir rek dig la yóbbu la ci réewum Angleterre bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar li nga xamante ne rek enregistré dajale nañ ko ñoom ñaar ñi ci ay million jigéen a fanweeri million wala mu toll ci fanweeri million ginnaaw plainte yu bëri nag waral na police centrale bu Géejawaay dal di koy fekk ci këram moom leader bi nekk sax champion bu écurie Waalo di wuyoo ci turu Lac de Guiers 2 ak àndandoom bi di AS Diagne ginnaaw rek ay njoxam yoo xamante ne ñu ngi ko doon def jëmale ko ci dig nit ñi ni dañ leen di yóbbu ci réewu Angleterre te loole mujjul jàppandi ci ñoom ñaar loole waral nañu dal di rek kii di Lac de bu jógee foofu ñu wax rek ci BRT bi nga xamante ni rek tàmbali naa daw ni ki tey ji ginnaaw bi nga xamante ne rek moom kii di président bi fi nekkoon di Macky Sall dal di woon na koy sax inauguré waaye rek mu mel ni officiellement tey ji tàmbali naa daw ci teewaayu ministre bi nga xamante ne rek moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu transport di monsieur El Hadji Malick Ndiaye niñ koy wax rek mu nekk bus transit rapide maanaam nekk bus boo xamante ne rek 100% électrique la maanaam lépp rek courant moom moo koy doxal moom BRT boobee nag di daw ci fu demee ni banlieue Dakar bi Géejawaay waaye itam jàpp fi nga xamante ni mooy Sandaga ak ay bërëb yu bari ci biir banlieue bu Dakar ni ki tey jii rek biñ ko inauguré officiellement waral na ñi nga xamante ni rek ñooy passagers yi muy clients yi nga xamante ni ñooy jël boobale BRT am nañ mbégte lool ci lu demee nii mu mel ni rek yàkkamti woon nañ ko lool muy nekk loo xamante ni dina wàññi bu baax xataayu Ndakaaru ci wàllu dem ak dikk jërë ngeen jëf mbokk internet Info Actubuzz wéy leen di abonné te activé cloche bi